alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di baalu àq ñëpp di leen baal di ñaan yàlla yal nañu yàlla boole baal ci barkeb sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ngeen ñu gisee nag xam ne diina lislaam xewle na kan moo xewle suñu sëriñ suñu wasila sëriñ Mouhamadul Haadi Ñas moo xewle tey nga xam ne fii ci Dakar waaye fii ci stade bi nga xam ne macha allah stade bu mag la lan la fay programme waxtaan yoo xam ne waxtaan wu am solo la ndax buñ ne stade suñ xel yëpp day dem ci gàmm yi nga xamante ne moom moo daan nekk fële ca Dalifort macha allah mu dem ba nga xam ne mbooloo ma fa daan nekk yëpp xajatu fa mu ñëw taxal ko fii kat macha allah ci stade bi nga xam ne mbooleem koo xam ne soppe la mbooleem koo xam ne taalibe la mbooleem koo xam ne xarit la day ñëw waaye mbooleem koo xam ne day wax ashadu an laa ilaha illa allah wa ashadu anna muhammadan rasulallah day ñëw te gars yi na ngeen xam ne ki nga xam ne day liggéeyal maam xalifa ak ki nga xam ne du liggéeyal maam xalifa bokkuñ ndax maam xalifa wax ne wax di bii kulla man tamasaka minni bi iqaa'in aw xidmatin aw nasibi kon gars yi liggéey nekk na mbir moo xam ne mbir moo am solo la xam naa nag damay dalal sama soppe sama xarit sama wëllëre di Serigne Abdoulaye Tall macha allah borom mayu rëy waaye borom xam-xam bu rafet ba macha allah nekk koo xam ne ku ñàkk xolab kañaan la waaye nekk jëmm joo xam ne jëmm ju am fit la waaye nekk jëmm joo xam ne jëmm ju jàmbaar la xam naa dañ koy laaj tuuti bala ñoo dugg ci waxtaan wi laaj ko jëmmi Serigne Mouhamadul Haadi mooy kan ba pare ñu doog a dugg waxtaan ak moom tuuti ci ay points yoo xam ne points yu am solo la kon Serigne Abdul Mutalib borom kasul xumma macha allah kon kàddu gaa ngoog bisimilah. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad ibni Abdullahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Ousmane ñi ngi nuyu mbooleem jullit ñi fi teew di sant yàlla bu baax a baax di sant suñu sëriñ Maulana Seydi Ahmad Tidiane xalifatul xaaji Mouhamed Niass radiyallahu anhu di sant borom bés bi di ko ñaanal muy Cheikh Mouhamadul Haadi yàgg ak yegg. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi macha allah biñ gis nañ ne mbooloo mi bëri na lool waaye jàpp naa ne ñi fi ñëw ñëpp yiw moo leen fi indi waaye ñi fi ñëw ñëpp barke moo leen fi indi ndax dañoo seet si jëmm ji nga xam ne jëmm ju tedd la ndax gis nañ taxawaayam ci réew mi waaye gis nañ taxawaayam ci bitim réew muy Serigne Mouhamadul Haadi boo ñu bëggee décortiquer Serigne Mouhamadul Haadi tuuti rek pour nga waxal ñu ci moom lenn ak moom fan la soqeekoo ndax parce que jàpp naa ne doomi kilifa la te doomi wëliyu la di alxaaji Ahmadou Niass Kawlax borom Ndukumaan moo maandu moo tabe moo xam Seexu Tijaan waaye alhaaji Amadou moom ma ngi soqeekoo ci maam Khalifa soqeekoo ci alhaaji Abdoulaye kon Serigne Mouhamadul Haadi laa xarwa de. waaw fa tabaarakallah Seydina Ousmane ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare di xam kontaante bu baax ak mbégte ci laaj bi ñuy laaj. muy laaj boo xam ne sénégalais yëpp mën nañ koo tontu. muy Cheikh Mouhamadul Haadi muy jëmm joo xam ne jëmmi njub la. jëmm joo xam ne jëmmi mbaax la. su fekkonte ne da nga doon laajte mbaax bëgg cee teg loxo suñ la laajee anam mbaax mën ngaa joxoñ Cheikh Mouhamadul Haadi suñ doon laajte njub ñu ne njub mën nañ ko gis ak bët. suñ ko laajtee mën ngaa teg sa baaram ci jëmmi sëñ Cheikh Mouhamadul Haadi ne kii mooy mbaax kii mooy njub mu nekk koo xamante ni yéen nag mu ngi soqee koo baax Saalum ci Kaolack di doomi alaaji Ahmadou Niass ku alaaji Amadou mi nga xam ne léppam da koo daggoon jox ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mën a tëj këram yi wàcc lépp luy mbiru àddina topp réew mi di tagg yonent bi di ko bàkk di ko kañ di xeetali jaami yàlla yi ci yërmande yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy way juróomu góor way juróomu jigéen di maam Hawa Xaan dëkk fële ca Saalum ca Ndofane mu nekk ca côté Ndofane ca dëkk ba ñuy wax Xaaneen nga xam ne mu ngi nekk soxna soo xam ne mu ngi bokk ci famille bu tedd famille alquran famille njub famille mbaax ñaari leer yooyu noonu ñoo ko meññi te alaaji Amadou ku ne xam ne ne mbër la woon tànneef la woon di doomi Mawlana Khalifa kon doomi aadi tànneef la doomi tànneef la baayam doomi tànneef la tànneef nag boo loon koy xool mooy tey nit mën naa bokk fu baax ñi tànn ko mu gën a baax tey jii ñi nga xam ne ña nga Saalum di bay suñ xollee seen jiwu wa danañ ko bees lay ko tànn ko génnee li mën jiw génnee li mën rënd génnee li mën mbuum génnee li mën dege kon nag sëñ Haadi su fekkente ne dañ koo tànn kon moom dañ koo tànnee ca lañ war a ji fa tabarakallahu mu doon nit koo xam ne jëmmi leer la jëmmi mbaax la mu nekk koo xam ne itam ku xam ndigal la ndax dafa bëri tey
ci réew mi ñoo xam ne ñu ngi xoote te xamuñu ndigal. dëgg la dëgg la. nit koy gis nag muy xoote te xamul ndigal. sa xoote ba dana yàqu. wala bu fekkonte ne jëmm juy dox la dana lafañ. wala dana handicapé. moo tax nag mbiram yi ci néeg la woon. ba ci yàgg mu nekk ci saal. ba ci yàgg mu nekk ci cour. ba ci yàgg mu nekk ci terrain. ba ci yàgg mu ngi ci stade. te ragal naa ne sax danañ ko def ci réew. danañ ko def ay tournée. te loolu li tax ñu di ko wax. mooy dañ cee xam lu wér pëñ. ndax Maulana Cheikh Mouhamadul Haadi way juróom lu ne def na ko nit ñi nag comprendre nuñ ko ndax ñi nga xam ne xamuñu ko dañuy jàpp naa Sëñ Haadi waaye ki xam way juróom. da nga xam ne kii mënut a mel neneen lu nii. mu nekk jëmm joo xam ne moom tamit dafa doon mbaax ci bàyyi Maulana Khalifa. ndax dama la wax ne mboolem kilifa yi fi nekk. di xoote te xam ndigal. xamul kenn ku gën a leer la Maulana Khalifa ndigal. ndax Maulana Khalifa lu ñuy firndal ne xam na ndigal ci xootam bi mooy yaa biidu yaa suur yaa xorbun wa yaa ajamun fatu ilayya li aqsil wirdi wa diini fatu ilayya bi amwaalin li anfusikum li kay tafuzu bi nay li fati fil hiini loolu ñu ko ñemee ma wax bëriwut li kay tafuzu bi nay li fati fil hiini kooku dafa am ndigal ba pare ñu ne ko waaye yow li ngay wax foo ko jëlee mu ne xendi mina cheikh Seexu Tijaan kenn du ko sosal sama sëriñ ba laa ko jëlee Seydi Ahmad Tijaan kon ndigal loolu maamam xalifatul xaaji Muhammad xamoon ba taxoon baayam alaaji Ahmadu donn ko ci moom ba taxoon mbooleemi rakkam yi ak magam yi ñoom dañoo toogoon muy wër kon moom moo doonoon ndigal ga bi mu doonoon ndigal ga yàlla def Cheikh Mouhamadul Haadi muy doom doonoon ndigal ga dugg Dakar xoote gars yi di ko ci fekk ci mu hubbi kër gi ndax Cheikh Mouhamadul Haadi fi mu fekkoon kër maam Khalifa ak fi mu ko andi kon maanaam war nga xam ne fatu fil hiini soo koy càmbar da nga ko fekk ci Cheikh Mouhamadul Haadi kon mooy borom ndigal ba tey su fekkonte ne daay la goo xam ne gu ñuy taxal la ñu nekk ci àll bi te xam daay jum yi nga xamante ni mooy taxal sébbu yi wala ñi nga xam ne ruuj neen ba defar seen i sébbu jum yi ñuy taxal nga xam ne dañuy wut lu mat fukki bant nga tax ak juróom wala ñaar fukki bant takk ko wenn say taxal ko ba mu nekk wenn say di leer nga di ko taxalee jumi boo ñëwee ci nga di ko taxalee sébbu yi ñëw fii taxal ba taxal xàll bi yëpp ma ne bu fekkonte ne nag maanaam loolu dañ leen koy xool boo ñëwee fekk Sëñ Haadi jox ko leneen lu daggoon tabaxaat na li tasoon li nërmeeloon yëpp jubbanti na ko ba mu taxawaat ba nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi doon xeeb Mawlaay Khalifa wala ngay sikk sàkk ay mbiram xoolal ci moom xoolal doomi soxna yëpp boo xoolee Sëñ Haadi da ngay dëpp ma ne képp kuy yàq doomi soxna yi di wax ci ñoom lu ñaaw ba na tëll dajal Sëñ Haadi moom da nga baax ndax nga bu boobaa da lay wër na la maanaam ñi fi nekk di yàq dañoo wàcc seen yoon waaye nag doomi soxna nii la war a mel kon alhamdulilah rabbil alamin Cheikh Mouhamadou Haadi li ñu war a wax ci moom du jeex waaye ñu bëri baaxee nañ ci baaxam gi ñu bëri defaroo nañ ci defaroo taalibey baayam yi ak ñu du taalibey baayam taalibey maam yi ak ñu du taalibey maam mbaax nag fa la mën a bu fekkee ne nag yow sa mbaax gi si sa kër baay rek fi la mën a xem yow googu mbaax nag du mbaax goo xamante ni yéen mbaax goo xam isnul la kon Cheikh Mouhamadou Haadi dafa am digal yàlla nañu ko yàlla fayal macha allah tabarakallah bég nañ te it kontaan nañ lool yow sa waxtaan wi yëpp ci Mouhamadul Haadi day firnde rek turam bi dëgg la ndax parce que Haadi mooy aji jubal ji mooy aji gindee te moom foofu rek la teg tànkam moo tax waaye ka ba nekkoon yaa seexanaa Haadi Ñas fa anta xudwatuna nahwa taallumi wa taxlimi bil fikra macha allah sëñ bég nañ de mais doyalaguñ nag yeneen i plateau ak yeneen émission incha allah ndax xam naa danañ dugg ak yow ci daayira bi nga sos incha allah muy kasful xumma bëgg nañ tamit nga indil ñu ci ay leer ndax parce que tur la woo xam ne wu tumuranke la après dinañ ci ñëw incha allah kon gars yi toppale ñu fii ci Sagal TV incha allah YouTube beeg Facebook beeg yëpp incha allah en direct incha allah wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.